yombatul léegi waaye xol yi moom ni ñu gise xanaa di leen fàttali guddi gi ak di leen dénk rek guddi gi day guddi gu rëy goo xam ne mooy fukk ak juróom ci baraxlu boo dem ñi seen borom nar a rey ci at mi ci la leen di atte jox ndigal malaaka mi yor loolu ne ko boo waxtu sàngam jotee am nga ndigal lu rey ko balaa yi muy wàccee ci at mi it mel ne balaa bii jaaxal ñëpp fi ne wax nag ni si daaw la ko atte woon ba wàcce ko mu doon nekk waxtoom kon balaa yeeg yëpp ci la koy wàcce ci guddi gi wërsëg yi ci la koy séddale ku nekk li nga nar a am ci at mi dangay doxe ndox yi nga nar a naan ci bi ceeb yi nga nar a lekk lépp la dugg sa gémmiñ rek malaaka ma ko yox ci guddi gi la ko wax ne ko diw na lekk nangam ak nangam na am nangam ci xaalis na am nangam ci guddi gi lay doon kon nag ñett yooyu war naa tax ñu fonk guddi gi moo tax sëñ bi di santaane ku ci mën a jàng ñetti yeesin mu jàng ko yeesin bu jëkk bi mu ñaan ci yàlla musal ko mu bañ a bokk ñi faatu ci at mi ñaan ci gudd fan bu ñaareel bi yàlla musal ko ma fas ci yàlla musal ko ci musal ko balaa yi wàcc ci at mi yàlla musal ko ci mujj bi yàlla jox ko ci wërsëgu lew boo xam ne dana ci mën a sukkandiku ko jaamu yàlla te du soxlaal kenn dara loolu mooy ñetti yeesin yi ñaan yi ci topp nag mooy jëmee leen jàngal kon kooku ñu man bu demee këram te mën a jàng ñetti yeesin mu jàng xanaa di fàttali sama boobu leen fàttali rek ndegam damaa dëkk ngi yéen te am àq ci yéen ngeen am àq ci man te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne Seydina Jibril dana ñëw di wax ak man ci àq dëkkandoo ba damay mujj defe ne sax dëkkandoo day doon bu mu faatoo àq ju rëy kon dama jiital jëloon mooy jéggalu leen àq ju ma yëgul ci àq dëkkandoo ak morom yéen ñi dëkk man de su ma sañoon ku ci ne la war sa kër yëg naa ne man la waroon dama ko tëli waaye kon doo joxe dépense sa kër ko fa tawati maa ko war a faj kon nag lu ma ci deful rek na ngeen xam ne sama ñàkk kàttan la waaye sama yéene weesu na foofu te Sëñ Tuubaa seere na li may wax daja des nag tawat jii xew yéen ñi féete yi wet gii maa ngi leen dénk bu baax ngeen bàyyi ko xel ndax boroomu njaboot tawat yi bu amee moo ko mën a taxaw ba mu daal di jóg ca gox ba mu ne ndax day njëkk aar boppam aar njaboot ga te du jóg ci di leen fàttali ndax gone ak jigéen dañoo baaxoo gaaw a fàtte lu mbir rëy bu amee ñaari fa ñett rek ñu fàtte ko dellu fa ñëwoon te tawat ji yëg gi ñu yëg ne jeex na Tuubaa baatinu Sëñ Tuubaa la waaye xel nangu ko woon ndax boo xoolee fi ne lim jot a am ci réew yi ëpp na 1 million yum rek te boo seetee bi mu duggee Sénégal léegi ni mu gaawee Touba amu fi woon nit a ko am dikk indi ko fi bi mu tàmbalee di màggit Sëñ Tuubaa jële ko fi man fi boobaa awal balaaya kullaha xanaa wa tayib shurbaha wa aklaha loolu rek ko fi jële waaye li ñëwee doole ak dëkk bi yi ci daje yëpp ci yu ko fi mënoon a taxalaw li ko fi jële ko xam ko ne xam ne Sëñ Tuubaa la yàlla rus si dëkk bi rek waaye kon du fi neex a jële jóg gi mu fi jóg nag ci dara ji sëriñ bi da ci am rôle buñ ci war a suyee ñun ñëpp nag mooy kenn ku ne defe ne da ngaa war a fugloon teg sa bopp ngir jàpp da nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ba jàngoro ji du fi ñëwaat te loolu li ñu ci dimbali mooy set ak bàyyi xel ndigal yi docteur yi joxe mooy kenn kuy sa biir kër nga bañ a naagu di set nga jàpp ne jàngoro ga ci bunt bi di li nekk ngay soññi sa njaboot di soññi sa bopp ci set ak moytandiku yi ñuy tere yëpp ndax aaday wolof dañoo tàmm tisli ak sëqët ak ñandu te yooyu microbe bi ci lay jaar ni ñëw ci nit ki kon nit ki bàyyi xel ne waxtu bu dendeeg nit na fexe ba soronteeg moom nga xam ne bu yoroon jàngoro ji du egsi ci moom bu nooyee du egsi ci moom te loolu dana mat 1 mètre 50 moo tax ma da ko santaane jàkk ji tisli yi dana bett nit waaye lu mu gaaw rek fexeel ba ki nga jàkkaar loolu boo ko tisli yi dal na nga wëlbatiku du mooyu ne ba tisli gi du egsi ci moom booy sëqat it noonu sëqat ak tisli ak ñandu yooyu ci lay jóge ñëw ci nit ki ak joxe loxo ba tey aada ji dañoo tàmm joxe loxo kenn mënu koo tere kenn waaye luñ mën ci di ko moytu tey def nii rek asalaamaaleykum ba kero yëf yi gën a wàññiku tey raxasoo ak saabu ordinaire ndox yi ñu di ci def eau de Javel tey moytandiku yëtt jumtuwaay yoo xam ne boo ko laalee bu microbe ñëwee topp jumtuwaay booba
yooyu ñu di ko am fekk da ngeen ciy bàyyi xel bu baax di fàttali jigéen ñi moom ñaari fan ñett rek ñu fàtte ko te ñoo yor gone yi te looloo ko mën a taxalaw kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax sàmmaat ko bu baax te xam ne sëñ bi defal nañu lu kawe njortu ci génne ko ci dëkk nan góorgóorlu ba mu fi duggaat nag loolu nag kenn ku ne jàpp ne yaa koy sàmmal sa bopp rek la jotaay yi ngeen toog ñu bañ a jaxasoo nañ daa jaxasoo loolu moom culture bi yàlla def ci africain yi rawatina Sénégal ci nangu njaboot ak bëggante dafa tax ku leen tere loolu day mel ne dañ leen dugal kaso waaye nag loolu lépp fexe ba jàngoro ji bañ a law rek la bu jeexee tàkk kenn ku dellu fa mu ne woon wàññi duggante bi ak doxante bi bañ a dox lu farata toog ci kër yi te wàññi jege gi ak jaxasoo bi te ku génn lu mu gàtt te nga xam ne farata la mënoo ko ñàkk dox boo dippee bi la ngaa defaat dara nga raxasoo ak saabu suuf ndox ma am ordre yëpp day mat di bàyyi xel gone yu tuut nga xam ne xamuñ loolu buñ génnee mën nañoo dem fooy fële tasee gone guñ xamut wala am mag fab leen te xamuñu mag moom mu doon gàddu leen wala mu jàpp seen loxo te fekk kooka gan la fi dafay jaar mën na ko wàllu mu dikk doo ci xam dara moo tax ñooñu gën a mat a bàyyi xel di leen fàttali te di ci farlu bu baax a baax a baax yooyu yëpp nag ay farlu ay waxtaan la yoo xam ne bëgg ñu farlu rek la waaye li ñuy musal dëgg ci yàlla lay jóge te ci dara ji sëñ bi la ñuy mucce waaye nag na ngeen góorgóorlu bu baax ci li leen ci war ngeen def ko li ci si ngeen bàyyee ko sëñ bi te ngeen defati njort bu baax nag ngeen ci defati njort bu baax yàlla na yàlla aar sàmm nu te musul nu musul ñu suñu njaboot nun ñëpp ci barke sëñ bi